weeru koor du xiif ak mar rekk waaye dafa am nuñ ko war a defee ba tax na soo wooree danga war a moytu sa juróom-ñaari cër yi nga xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu da ko tuddoon sa Munawwir Sudur danga leen a war a moytu ndax dafa yomba defee bàkkaar bi si njëkk mooy bët dafa bokk ci cër yi nga xam ne dafa danse soo wàññiw sab gis dinga gis lu xaraam wala loo warta gis te yàlla nee na ci biir alquraan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jullit ñi dagg seenu gis maanaam buñ xool luñ warta xool te soo wooree yenn yi waroo di ko xool ndax mën na la fàttaloo yàlla wala mu jural la bàkkaar ñaareel bi mooy nopp yow mi nga xam ne ab jullit nga danga war a diglu lu baax rawatina weer wu sell wi ñu ne lu su mel ni alquraan wala xasida wala yu demee ni ki ñoom ndax yàlla nee na ci biir alquraan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا sa nopp ak sa bët ak sa xol yooyu yépp am nga ci responsable bi si pénc kon ginnaaw yàlla may na la ay nopp danga see war a diglu lu baax ndax fu yowmal xiyaamee sa cër bu ne dina wax ni nga nekk woon ak moom kon sa nopp bul si diglu jëw wala kuy wax ju ñaaw wala kuy tudd ay ayibu jàmbur ñetteel bi mooy gémmiñ moom yàq moo ci gën a gaaw te kàddu gu xas ba génn ci moom dootul dellu ba tax na lépp lay wax danga ko war a xoolaat ko te moytu see wax ju bon wala jëw rawatina ngay wax ayibu jàmbur ndax yow am nga ay ayib yoo xam ne buggoo kenn ku ko wax te soo demee ba mënatoo wax lu baax noppi moo gën ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm yàlla ak bisu pénc na nga wax ju baax wala nga noppi ñeenteel bi mooy biir kon sa biir fexeel ba bul si dugal lu xaraam rawatina alal ju réewut wala riba te dañoo toll ci jamono joo xam ne nit ñi xàmmeetuñu lu xaraam comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ci xadis bi an abi hurayra radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal ya'ti ala nnaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa axasa minhu am minal xalaal am minal xaraam ay jamono dina ñëw nit ñi duñu xàmmeeti wala duñu faaleeti li ñuy jël wala li ñuy jëfandikoo lu xaraam la wala lu baax la te yàlla nee na ci alquraan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس كلوا مما في الأرض
حلالا طيبا كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين mu ne yéen nit ñi lekk leen li nga xam ne araamuluma ko li nga xam ne baax na ci kaw suuf waaye bu leen topp tànki seytaane ndax seytaane seen noon bu mag la yi nga xam ne dafa lew te doomu aadama man koo lekk wala man koo naan bari na lool nañ ci yam te bàyyi yi nga xam ne yàlla da koo araamal ci ñun